salaamaaleykum sama gars yi béggee siyaara si loolu nit ñi ngi ci jàmm dana ak jàmm seen jaare pour boo tax seen technologie di leen béggee leen siyaara te dañ leen indil benn yenn astuce yu am solo yoo xam ne comme na nga def bopp bloqué bépp publicité bu leen envoyé ci Google ak na nga def bopp protéger say données benn site du mën a am accès say données tey mën leen fa indi avant loolu nag képp ko xam ne abonné ko na nga abonné partagé like la vidéo let's go ñëwoon leen après da ngeen ñëw ni Google Chrome boo ñëwee Google Chrome après nga ñëw ci trois petits points yi après nga cliquer ko boo cliquer après nga ñëw fii après nga ñëw paramètre boo ñëwee paramètre après nga wàcc ba fii ñu la bindal paramétrage de site après nga cliquer ko boo cliquer après da nga ñëw ci première bi après da nga ñëw fii ñu defal capture de mouvement après nga ñëw gis nga daa bindal capture de mouvement autoriser le site à accéder vos captures de mouvement recommandées après nga désactiver ko après nga génnaat deuxième option bi après nga ñëwaat fi ñu bindal pop up après nga ñëw pop up et redirection après nga ñëw boo ñëwee après fii la bindal pop up et redirection autorisé après nga désactiver ko après nga génn après nga ñëwaat ci troisième bi fi ñu bindal annonce après nga cliquer ko ba liggéey da la bindal fii annonce autorisé après nga daal koy désactiver nga génn saa boo ko désactiver rek kenn benn site du mën a accès ci say données te aussi annonce bi ak bii ni boo ko désactiver benn publicité du la sonal kon sama gars yi loolu moo nekkoon astuce bi ñu leen ñaan ngeen abonné like la vidéo maximum de partage merci à vous.